thème bi nag danaa ko tënk comme sëriñ bi agsi na damaa tànnoon ñu waxtaanee benn ci jikko yonentu yàlla Muhammad joo xam ne jikko woon na ko te soññe na ci na ko aw xeetam jikko woo waaye it moytu ndikaloo ñu nañu safaan ba jikko jooju mooy tabe ma jaaree ko ci buntab aayab alquran boo xam ne yàlla joxoñ na ko ndax tabe ak nay ma ne boo ciy waxtaan day mel ni waxtaan nga ci lu nit ñi yàgg waxtaan waaye du jëmmi ñaari baat yooyu ñoo ma soxal li ma soxal mooy lii niru tabe tañ koy tuddee yàq ak lii niru nay tañ koy tuddee économiser ba bisu tey jii nit ñi gindeekoo guñ ci entre tabe ak yàq entre nay ak économiser bari na kuñ ne dafa tabe fekk yàqkat bari na kuñ ne dafa nay fekk day économiste wa ilaa day ku ñàkk comme l'islam nag day diinay économie daf lay économiser loo sa lépp ba mbir mu nekk nga teg ko ci digg bi ba ci say parole sax du la ko bàyyee danaan la wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha mais wabtaghi bayna dalika sabila na nga digg doomu diine ji nga xam ne wax na te wax ak yonent yàlla Muhammad mi ñu ko jox ne ko bul mos a bokk ci ñu nay ba mel ni dañoo faslante seeni loxo ci seen dox ba buñ laajee rek nga sëgg kammal bàyyi mu sedd waaye nag bul bokk ci ñi nga xam ne dañuy joxe goo xam ne dafa yegg ci ak yàq wala tajal yadaka maglulatan ila unuqik wala tabsutha kullal bast diine jooyu mooy diine économie moo tax économie pure l'islam moo koy tabax ana buntu ba mooy lan nee na yéen ñi am ay diplôme ak yéen ñi ko amul mooy ñi am formation ak ñi ñuy tuddee informel yépp ku ci xëyin bu kenn ne nommé guñ ma poste bu kenn ne embauché guñ ma l'islam xamul chômage nee naa ba chômage xewee mooy ba diplôme yi xewee l'islam lim xam ci économie mooy ku xëy loo dajeeg lu lew nga tuur ca sa ñaq fàggu ca loo dundalee sa bopp ak sa njaboot famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur l'islam lim xam mooy nit ku ne na xeex ba génn ci ñàkk ndax ñàkk ak nay dañoo jege Seydina Ali nee na lu métti lu ne mos naa ko waaye mosuma mos lu métti ni ñàkk ku bañ a sax ci ñàkk nag da ngay jug ci tayal nangoo liggéey te boo amee nga économiser ko bul ko yàq moo tax l'islam ne jug leen dem uti ba doon ay borom am-am tout le temps ma wax ne war nañ di fàttali ñun jàngalekat yi ne ñàkk bokkul ci l'islam nattu la ci biir l'islam ba Cheikh ñàkk bokkul ci l'islam nattu la ci biir l'islam lu tax ñàkk bokkul ci l'islam ñaata ponk la l'islam am mbokk yi les piliers de l'islam ñaata la 5 tudd baatu seede yaa ca gën moo leen tiim julli lu ca topp waaw azaka ku ñàkk dana ko joxe kon ku ñàkk kay sa ponk l'islam du mat kon da ñàkk ak julli minimum mooy am lu mën a génnee azaka te somme bu jullit di am azaka war ko ci CFA mooy xaalis bi ñuy utiliser ren buñ ko xoolee te jaar ko ci garaamu or yi mat na 3 millions kon jullit lu pauvre 3 millions de plus war na nekk ci poosam ndax mu mën a matal du moins benn ci ponk l'islam bi bu ñuy wax azaka ba ca topp mooy aj màkk ci jamono jii ma ne ku amul ay millions amaluñ la ko da nga ko def waaw diina joo xam ne juróomi ponk la am Serigne Fallou ñaari ponk yi yëpp boo amaluñ la doo ko def kon diina joo ñàkk bokkut ca ñàkk nattu la ci l'islam waaye bokkut ci moo tax jullit ñi nañ def yittey uti te bu ñuy uti nañ ut lu bari liñ foog ne am la du tus sama baay nee na baay xalifa bi mu ajee ba ñëw def na nañ yokk yitte ci xam-xam ndax ñun kat lii xam-xam ñu yaxal ko ci téere lu néew lañ ci am te loolu lu tuuti lañ ci jàng doy loo daan na ko wax ne am bari u fi ndax métier yi dañ koo sabootal seen borom ñu teg ko boo jëlee bois ñu ne la law be nga jël weñ ñu ne la tëgg nga teg ko léegi mbay mee fi nekk mbay mi tool yi doyut dégg nga maam suuf si daanaka amatul barke jula yi di naxaate rek fan la économie di taxawee mu ne Baye Khalifa na leen ci sama aj gi présenté nañ ma fi koo xam ne dafa naa ci famille Bourhan la bokk la wax lañ ma wax ne mooy capital am moo ëpp budget Sénégal jamono bii ñu toll kon li ma bëgg a wax Cheikh Mouhamadul Habib Niass jazakumullahu xayran
li ma bëgg a wax mooy kon ñàkk bokkul ci lislaam jullit ni mu war a sonnee allahu akbar asalaamualeykum war koo sonnee xëcc kurus la ko war a sonnee uti lu lew lu mu sàmmee njabootam sahaaba yi ci lii lañ nekkoon ba diina dëhër kon nag bu ñu kenn gëmloo ne jullit dafa war a yaafus wala dafa war a am tuuti na doy la xam nga doylu mooy lan bul laal loolu jàmbur waaye yow milliards yoo am l'islam am na projet yu ko ëpp kon na jullit ñu uti kon famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur moo tracé économie ci l'islam nga ne nag maa ngi uti bu ma amee nu may def mu ne la jëlal système partage mooy bul nekk ko nay del dépenser li nga am nga koy def ci yoonu yàlla yaa ngi koy jàngee ci saar wi nga xam ne lépp alquran la boole yàlla ma yàlla fayal Cheikh Abdou Salam nu ne tafsir la ne ma koy fatiha mos nañ jàng ba minal jinnati wan naas mu ne ma bu daaneetee teg ci fatiha ma teg ci fatiha mu ne ma ayat yu njëkk yi lu mu wax ma ne tawxid yu mujj yi lu mu wax ma ne ñaan mu ne diinaa ngóob ayat yu njëkk yi mooy bismillahi rahmaani rahim ba ci maliki yawmi diin mu ne ku ko wax lu yelloon ci yàlla yella la nga ko ci moom nga ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mu ne looloo dox sa digganteeg sa borom comme yella la nga lépp lu yelloon ci yàlla nangu nga li dox sa digganteeg sa borom laajal loo bëgg yàlla jox la foofu la ëpp solo rek ngay def te lan fa def mooy ñaan ba ngay ñaan it la ëpp solo nga ñaan mooy njub ba nga koy ñaan it na gën ci nu ñuy ñaanee nga ko ñaanee mooy lan da nga koo ñaan lool ñaanaloo ko sa bopp kan ci yéen moo mos a dégg ku kàbbar di julli jàng fatiha ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ne ihdini as-siratal mustaqim ku ko def yàq nga lu tax waxuñ ihdini lu ñuy wax ihdina lu muy firi gindi ñu li gën a fort ci lu jullit bi di am muy njub ba nga koy laaj yàlla ci maqaama bi gën a fort yemale oo ko ci sa bopp da nga ne defal ñu ko lu tax kon ngay nay yow li gën a fort la la yàlla jox nga ne bu mu xem ci man ihdina gindi ñu ñun ba pare yàlla jox la nga nay kon weddi nga sa bopp mu ne baatu ihdina damay traduire na ma firilee mabbu na ananiyatu mooy dem par individuellement day yàq baaxul ci kër baaxul ci réew baaxul ci askan dem par collective looloo tax booy julli nga ne ihdina te pourtant du imam bi kese du maamu mi mais kuy julli bu doon yow kenn la da nga wax ihdina siratal mustaqim darsu bi ma sëriñ bi jox keret mu ne ma as siratal mustaqim bu ñu taaral mooy bu am alif ak laam ñaata yoon la ñëw ci alquran ma ne ko yu ci taara alif ak laam moom takkuma ko ca buntu jumaam ja mu ree noppi ne ma ñaari yoon rek la ci kaamil bi bii mooy benn bi beneen ba suratu soofaat wala soot wa hadaynahuma siratal mustaqim soofaati la wa hadaynahuma siratal mustaqim doo fekk ci alquran as siratal mustaqim budul ñaar yi ci des yëpp siratal mustaqiman wala siratu mustaqim wala sirati mustaqim wala siratullahi al hamid waaye as sirat ba pare teg ci al mustaqim ñaar mu ne ma nga seet ñaar yi ndax am na benn buñ ci ifraatal ihdina dañ koo jamool wa hadaynahuma da koo tasiyal maanaam bële minimum ñaar mu ne ma Bachir njub du yem ci kenn rek bu jubee jubut njub du yem ci kenn ma déggee ci ne kon xam du yem ci kenn koo xam ne sa famille yow rek ci xam-xamoo xam du yem ci kenn koo xam ne sa famille yow rek ci xam-xamoo njub du yem ci kenn mu ne ma njub bu yemee ci kenn rek njubantu la waaye du njub nit bu jubee pire faaw keneen jubee ci moom moo waral wa hadaynahuma as-siratal mustaqim ca tasriya ba moo waral ihdina siratal mustaqim ca jamoo ba yeneen yi dafa des nag nga xam ne par individuel yooyu lay ifraatal kon liñ bëgg a wax foofu mooy ñun ci fatiha rek l'islam daf ñuy jàngal système u partage ba ñu war a tabe ci daraja ju ñu yàlla jox ni ko sëriñ bii di defee xam ngeen ne lii tabe la de ñaar ñii maam sax mën nañ ma ko waxuma la ak way jur seen daraja fa mu nekk sama daraja séenul ko fa waaye tabe ci seen daraja ak formé njaboot a tax lii am su ma nekkee ci diggante ñaar ñii daaw jéegi ren mu jiit ma xam ngeen ne ñaar ñii am na lu yàlla def ci ñoom de tabe yëpp nag bi ci gën a jafe mooy tabe ci daraja looloo tax bu doomi soxna yi dajee ci tànk rek ka woote mooy njëkk am problème ku ne may toog place ba gën a nangam waxtu woo gën a nangam xam nga lu ko waral nay ci daraja nit bu tabee ci daraja dafay dund le sahaaba yi doon dund day bugg a toog keneen ñëw bugg a toog mu fàtte bugg a toogam ndax bugg a toog a kóob wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa ihdina siraatal mustaqim dañuy jàngal système mu partage mooy tabe ci xam-xam ba boo xamee bul nëbbu moo xam-xam bu nëbbu bi ak bu feeñ bi nag man gëwuma nay li ñuy wax nay ci mbóot gëmuma ko
Sukayriju nee na assirru yudafiu an nafsihi mbóot da nga koy jox borom Cheikh Abdou Salam dane boo dajee ku ko moomul nga jox ko mooy nga sa borom boo dajee borom moom nay ko koo jox mooy nga sa borom sëriñ day tabe ci mbóot moo tax Maulana Cheikh Tidiane ba ko bàyyi xalifa di joxoñ mu ne wëllu yu yëpp moo ci gën a tabe ci secret ak ci alal yonent yëpp yonent yàlla Muhammad moo ci gën a tabe ci secret ci xam-xam waaye lu ne nag kam ko war a jox rek la koy jox fa mu ko war a joxe it la koy joxe kon tabe ba tabe ci xam-xam waaye tabe ba tabe ci bi ma tax a jug nag mooy ci alal xam ngeen li mel ni lu ñuy tuddee ñàkk ci réew mu mel ni Sénégal du ñàkk xam ngeen loolu Sénégal bu ñu waxee budget bi état bi am du bari waaye maa bëggoon li fiy milliardaires yëpp denc seen xaalis ci biir ak ci biti buñ ko évalué woon ñu xool milliards yooyu réew yi ëppale Sénégal alal bariwul comme genre Mali rek la fay milliardaire kenn xamu nu mu toll mais état ba ci état yi gën a ñàkk la bokk lu waral loolu mooy am bi dafa féetee côté système mu partage bi des li tax nag nit ki bu amee mu dund système mu partage moo tax yàlla bëri ay aaya yu muy ñëw ci alquran nan dépensé leen seen alal ci yoonu yàlla aywa wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi wa xayran wa azama ajra rek doy na ci wa anfiqu fi sabilillah alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala ada masalu alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah ayat yooyu topp ko muy aaya yu bëri lenn lay digle muy tabe leen waxee ko nag ci façon waxin woo xam ne dana tax nit ki du ragal a joxe ndax ñàkk mu ne lu ngeen joxe man yàlla mu wuutalal leen lu ko ëpp loolu wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru radiqin la ma ca soxla mooy wa huwa xayru radiqin non seulement boo ma joxee ma delloo loolu doyoon na garantie ndax banque bi boo ñëwee ne ko lebal ma danaa la ana lan mooy sa garantie garantie bi mooy fa huwa yuxlifuhu économiste bi nag bëggut lebal la million nga delloowaat ko million kon dara du ci yokk te moom ni mu ko bëggee bu ko defee l'islam def ko muy riba yàlla ne wa huwa xayru raziqin soo joxee te yàlla tax man yàlla danaa la delloowaat million boobu nga leble woon te yàlla tax ba pare lu ëpp million ba laa lay joxaat lu ëpp million la ba fa huwa yuxlifu ba pare teg ca wa huwa xayru raziqin ay yu mel noonu moo lay joxoñ buy tax yow jullit bi doo doon ku nayeti ba loo am da nga koy ñemee jox benn borom xam-xam dafay nettali boo xam ne bu doy la ci jàngale ci tabe mu ne nit ñi ci ñàkk bëriwul ñi ci nay moo bëri nit ki wërsëgam mu ngi topp ab loxoom ku la gën a tabe moom la am di gën a yomb danaan wax ne secret xaalis na ñëpp di wër am naa ko ñu ne ko lu mu doon mu ne joxe kuy joxe doo ñàkk mukk nee na wërsëg nii la ko yàlla bindee ci misaal mu ngeen mën a dégg 2000 francs la yàlla di teg ci tënk bi Cheikh Birame 5000 francs fii tolloog sa conc bi 10 000 francs ci mbagg mi soo banqué 2000 bi ci sa tënk bi téye 5000 bi du ñëw 10 000 bi di wàcc nga naan temps yi damaa banque temps yi damaa ñàkk fekk ngaa joxe wu rek boo joxee 2000 bi rek 5000 bi ñëw 5000 bi bu ñëwee boo téyewut boo joxee 10 000 bi wàcc bu 10 000 bi wàccee million moo ko fay fekk kon ñi ñàkk ci jaami yàlla yi bëriwut waaye ñi ci tabe ñoo bëriwut moo tax nit ki nu joxeem gën a bëree amam di gën a bëri ndax yàllaa ko warul te kon ba ko yàlla di warlu xoolal yéeféer bi sax bu tabee du ñàkk te yéeféer bi sax bu tabee tabe gi mën na dem ba sowee ko yonent bi jàngale na ci hadis boo xam ne doy na tegtal ci jàngale tabe dafa ne al juudu min juudillah tabe képp ku ko yàlla jox alalam la jox ndax tabe alalu yàlla la mu ne mbindeef la mu yàlla bind waaye ba mu ko bindee format bi mu bindee doomu aadama la ko bindee moom tabe mu ne ba mu ko bindee bopp bi da ko saxal ca garab gu ñuy tuddee tuuba mooy garab gillaw ba daj aljana yàlla ne alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa husna maab mu ne tuuba googu xam naa moo tax waa tuuba tabe nag waaw ak ñoo tabe sëñ Omar ak ñoo tabe tuuba jooju ba yàlla bindee tabe def ko muy ku amee melaw doomu aadama bopp bi da koo samp ca tuuba mu ne nag mu jël garabu tabe googu yor format doomu aadama la ca des mooy loxo yi ak tànk yi mu def ko ay branche yoo xam ne mu ngi leen saxalee ca sidratul muntaha branche yi ca sidratul muntaha ak bopp ba ca tuuba ñoom ñaar ñoo daje def ay bànqaas nee na bànqaas yi yàlla yor ko ci àdduna mu ne jaam boo gis mu tabe rek bànqaas yooyu yàlla yor ci garabu tabe la ngaa mu benn su tabee bàyyiwul di def te yàlla tax bànqaas boobu moog bànqaas boobu ba biir aljana xam nga nu yonent bi daanee hadis bi
ala inna saxaa min al iman xam leen ne tabe ponk la ci gëm yàlla wal imaanu fil janna te gëm yàlla aljana la dëkk loolu lay waxaat ci nay waaye yonent bi indiwaat beneen xadis bu gën a résumé xadis bi na tabe ak garab la bu yàlla saxal ci aljana képp ku tabe te boo yaa ngi ci garab googu yaa ngi ci garab googu ba daagu biir aljana xadis bi ma njëkk a commencé yonent bi mottali ne nay nag yàllaa ko bind nay muy buxlu waaye nee na yàllaa ko bindee ci mbañam nga yàlla dafa ami bëgg ami bañ nay ci mbañu yàlla la ko yàlla bindee nee na ba ko yàlla bindee mu saxal ko ci garab bu ñuy wax azzaquum inna shajarata azzaquumi taamul athimi kal muhli tagali fi lbutuni ka galil hamim garab googu la ñuy buggalee waa safara mu ne fa la yàlla saxal nay ba mu ko fa saxalee defal ko ay car muy ay bànqaas yor ko ci àdduna koo gis mu am ta nay kooku langaamu na ci benn ci baransu zaqum su ca teggi ul tànkam ana fan la jëm mooy safara moo tax yeneen bis day wër day def tawaaf am kuy defandoor ak moom tawaaf jàpp ci buumu kaaba gi naan yàlla du ma bàyyi lu dul nga jéggal ma di ko takkaraar rek yeneen bi romb ko rombaat ko yaramam daw mu ne ko kaay wax ma luy sa bàkkaar mu ndox sa diggante ak sa borom mu ne ko rëy na lool ba ëpp naa wax mu ne ko ndax dafa mën a rëy ba ëpp suuf mu ne ko ëpp na ko ndax dafa rëy ba ëpp asamaan mu ne ko ëpp na ko ndax dafa ëpp arach mu ne ko ëpp na ko ndax dafa mën a rëy ba ëpp yàlla mu ne ko sama bàkkaar bi ëpp sax yàlla yonent bi ne ko loolu de kon rëy luy sa bàkkaar mu ne ko yàllaa ma jox teranga ma bëri leen lool waaye bala maa am problème nit ñëw tàllal ma loxo sama xol bi bañ du ma mën a joxe lii moo ma métti yonent bi ne ko yàlla ma yàlla musal ci yow balaa sa safara si di ma lakkaale man mii toogaaleeg yow comme ku nay nga kon nay bokkul ci diina moo tax même ki amut lu bari li tolloog lim am na koy dépensé ci l'islam ndax musal boppam ci nay sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci hadis ne ñett ku ca ndekk boo ci génn kenn mënu laa tere alok amee woo ko sëriñ amee woo ko ñaanu wayjur ba daw alok te ñaari yee gën a foor ban ak ban la mu ne ku nay ba topp bakkanam xamu leen ni ñiy joxe moment bi ñuy joxe seen bakkan bi yombul mu nangu ko lool mais dañ koy forcer ba bakkan bi min ko shuhun mutaa ku topp sag nay ba bu ñuy joxe doo nangoo joxe yonent nee na kooku kenn mënu koo tere alok ak ki topp bànneexu bakkanam kooku kenn mënu koo tere alok ak lan waa ji naw boppam ki nga xam ne nawul kudut moom koo tudd kudut moom ci ronam mu suufeel ko nee na ñett ñi kenn mënu leen a tere alok sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ci alquran yàlla ne nay bon na bonaay gu toll ni ku ci yàlla musal texe nga moo tax yonent bi daan na toog naan allahumma inni a'udhu bika min al buxli yàlla maa ngi làqu ci yow nga musal ma ci nay baaxul wa a'udhu bika min al jubni maa ngi làqu ci yow nga musal ma ci tappet jullit du ragal wa a'udhu bika min an uradda ila adalil umur maa ngi làqu ci yow nga musal ma delluwaat ci ak kees dem bañ ne tegu na ci yoon mu delluwaat gannaaw ñett yi maa ngi ciy mustu ci yàlla yu mat a muslu la yàlla na ci alquran képp ku yàlla dimbale ba fegal la nay ma ne kuy xaar yàlla wàcc nag fegal nay sa bakkan bi doo ko am yow yaay tàggat sa bakkan bi gars yi di laaj 1000 francs rek a nekk ci poche bi 10 moyens nga joxe 500 bi 100 francs nga am joxeel waaye omu lu bëri bu la teree joxe ci nay nga jëm même boo amee doo joxe damay wax kuy xaar ba ami million wala milliard pour joxe boo ko amee doo ko joxe ndax wa uhdiratil anfusu shuhha ndax acheytaanu yaidukumul faqara da ngay bugg a génnee azaka benn 25000 ci 1 million cheytaan ne na la sa 1 million bi boo ci génnee 25000 mu manqué acheytaanu yaidukumul faqara su ndagar wala gi teewee mu ne la puukaréewul joxeel baatereel wa yamurukum bil fahsha moo tax nay ku ci yàlla musal rek texe nga alquran a ko wax wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika hum muflihun xam ngeen ku bugg a tabe nu muy def nay ànd ak ku tabe booy ànd ak ñu tabe ñi faaw nga tabe ndax ki la ëppale ut bu dëkkee joxe bu yàggee mu soññ la xamu leen ne looloo tax yàlla xam na ne ci borom am yi am na ci ñu nay mënuñoo njëkk a joxe waaye ku joxe nag ñu joxe ba mu tax léeg-léeg yenn fonds yi buñ koy joxe ci lislaam nañ koy fësal yàlla ne in tubdu sadaqaati fa ni'ma hi waaye wa in tuxfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa xayrun lakum fa ni'ma hi yéegi laa soxla tagg wu rëy rëy ak baax ndax influencé na keneen mu joxe li nga doon joxe ci atu Covid bi laa ko dégg dafa am kilifa gu baax walaay sëriñ mu daan def ay tonni ceeb di ko joxe daan ci influencé ay moromu transporteur ak ay homme d'affaires
atu Covid bi kenn ci ñoom woo ko téléphone sama kanam daan ko man daal la ma doon joxe daaw daal yaakaar naa ren xam nga Covid bi te kenn xamul fu yëf yi jëm damaa bëggoon rek bon def benn 10 tonnes rek mu ne ko daaw loo defoon mu ne ko 50 tonnes mu ne ko ren defal 100 waa ji mel ni ku tiit ba sëriñ ne ko diw mu ne ko la bayk mu ne ko maag yow yëpp li ñu am dañuy fii jugee bàyyi ko fi buñ ci jaamu ut yàlla tey bu ëllëgee ñu rëcc ko ma ne ko wax nga alquran de kooku ne ko incha allah 50 laa defoon daaw ren ma koy xalaata def 10 danaa ko def 100 wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun yàlla mu ne ñen nay ba duñ nangoo joxe buñ ne jàkka ja duñ joxe buñ ne daara ja duñ joxe buñ ne kaay leen def ci kër gi duñ joxe ñooñu yàlla nee na buñ foog ne seen nay gu yiw la ci ñoom déedéet nee na musiba wu rëy la bi gars yi di joxe 10 000 10 000 nga téye sa 10 000 foog ne sa 10 000 boobu lu baax la ci yow fekk gars yi seen 10 000 yi dana leen andil million dàqal leen ordonnance ak accident bu million doon faj yow sa 10 000 boobu nga téye boo demee feebaru million da nga ko ca fajoo da nga yàqulewaat lu ëpp million nga perte 2 millions alquran la wala yaxsabanna alladina yabxaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa xayran lahum bal huwa charrun lahum buñ mos a njott ne loolu ñu denc waroon koo joxe ci yoonu yàlla buy azaka la buy dépense la buy eet la yiw la ci ñoom mais xay la ci ñoom lu muy doonee xay mu ne bu bis pencee dañuy boole alal ju yëpp ràng leen ko mbugale leen ko sa yutawaquuna maa baxilu bihi yawma alqiyama te wallahi lii milliardaire di ay millionnaire ci Sénégal buñ doon joxe azaka normal di ko defee nañ ko war a defee ni ko ñoom Cheikh Birane di jàngale wallahi ñàkk gi dana wàññeeku waaye ñu ci bëri ci ñoom duñ joxe azaka ñenn ñi xàmmewuñu azaka ak hadiya da ngay ñëw fekk ku denc million nga yëkkati sa azaka di ko jox ndax buntam mooy sa sëriñ amee ndof gu toll ni nag xamaloo ko doon sëriñ bi li azaka la soo ko xamalee na ko azaka la su ñàkkee jëfandikoo ko ndax sañ na ko comme ñëpp su amee lum doy loo mu joxe ko ndax ragal na yàlla kan la koy jox moom sëriñ bi ay mbokkam yow an say mbokk yow mi liggéey alal ji ana fa nga doon liggéeyee alal ji ña leen doon gis seen kal ji ci nekk loo leen di jox ñooñu la yàlla di tëkku ci alquran naan seen alal jooju bu ëllëgee yowma qiyaam safara lañ koy def di leen ko lakkee yawma yuhma alayhim fi naari jahannam fa tukwaa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum naan leen hada ma kanaztum li anfusikum fa duqu ma kuntum taknizun moo tax nit ki lim am bu ci génneewul lim war a génn sonal boppam tey sonal boppam ëllëg ma jegeel ko waa jamono ku nekk ci réew mu mel ni Sénégal état bi ne la da ngay joxe l'impôt xam naa l'impôt yi moom gars yi dañ ko seetaan ndax waaye impôt yor réew mi léegi xam nañ suuf si xam nañ domaine impôt yi gars yi daan ko négocier rek ma ne ku war a joxe impôt sëñ Mouhamed bañ a joxe sa impôt ba état fekk la ci lu la cay fekk sa entreprise mën na ci tëjee wala nga daanu ba faw ngeen defee ne sanction yooyu état yi def léegi rek sama borom du joxe ndigal malaaka yi ñu def ko commerçant yu bëri yoo doon dégg ñu yéeg ba ca kaw ñu naan dëkk bi diwu fi ëppale mu jékki-jékki daanu ko gaaw googu xoolal bu amee dégg naa sëñ Abdou Salaam mu ne tëddee jabaru jàmbur dana koy sabab yàlla nañu ci yàlla boole musal nay ci génnee azaka dana koy sabab tooñ wala yu dana koy sabab yenn daanu yu gaaw yi ci yenn somme yi bu amee fokk benn ci ñetti sanction yi am na kon nay baaxut waa léegi nit ki day nekk ci réew mi mel ni Sénégal yow TVA xoolal dërëm ak tàngal boo jënd 19% d'année mooy TVA da nga ko joxe ci état bi bagage yi mënoo ko dugal ñoom Ablaye Samba ngi nii di jaar ci aéroport bi port bi ñu ngi leen di xaw a rey loo dugal taxi yi fekk la ca ñeme oo koo ñàkk a def puisque boo ko deful doo jaay waaw kii nag ab jàmb la tëral ay luwaam ñeme oo koo jalgati ndax ragal nga bis jot ñu dal sa kaw nangu sa alal ñeme yàlla mii borom jàmm ni ne la azakaalal sa alal nga ne doo azakaal am na ci marché ku siiwoon te amoon alal commerçant la homme d'affaires la moog yaayam ñoo bokk business ay jamono mu daanu fu ni muy ñaanlu bis mu ñëw ci man imam Mouhamadou Kabir Diaw moo taxoon ma xam ko yàlla ñu ko yàlla sàmmal te wéral ko mu ñëw di tawat waa marché bi dañ maa xeex man bëgguñ ma liggéey bi nii samay mbokk nangam maa bëggoon listixaar xam nga ñu bëri dañ naan la si mi listixaar ma xamuñ lu listixaar ma ne ko waa baax na danaa la defal listixaar ah ma jàng la may jàng rek ne yàlla mbiram kii ñu ngi ciy leerlu dara wallahi nelawuma mel ni dañ ne ma ne da dul joxe azaka ma xëy sëñ bi loo gis mën na ko du liggéey du rab du dara ñàkk joxe azaka lii de lañ ma wax waxam ma sa digganteeg yàlla ndax daan nga génne azaka ci sa liggéey ba liggéey bi di dox mu ne ma maa ngi fay ñëw léegi ma xam ne dana wax wallahi wa rabbil kaaba mu ñëw toog ne ma sëriñ bi mu ne
mu ne ma ba liggéey bi dox dëgg sama xel da ko daan daj daan naa ko wax maire bi mu ne ma wax ko paa mu ne ma garaawul ñu ngi def sarax garaawul ñu ngi def sarax yow ñu tuddee la jàngee nga joxe 100 000 francs loolu mooy sa asaka taalibe yi ñëw yelwaan nga joxe 1000 francs 10 000 loolu mooy sa asaka sa waa famille di ciise la nga jox leen alal loolu dalaa war ci sa alal ci say mbokk wa aati dal qurba haqqahu wal miskin loolu daa bokkut ak asaka asaka commerçant yu bëree bëri ñàkk fonk asaka moo leen daaneel te li leen tey joxe asaka yëpp nay la te dama ne million Seydi Ahmad ku la ca laaj 25000 bëriwul xoolal lu mat 1000 francs benn 25 francs te ne la boo ma ko joxee ma joxaala lu ko ëpp waaye nay dana tax ñu bëri duñ ko jox kon tabee ci sa alal waaye nag bul yàq pour nga bañ a yàq daleel fi nga war a dalee muy priorité xam ngeen alal yëpp bu dajee fond bu dajee ñu war a def finance ci l'islam ban moo jiitu dépense bu boo ñu bëri télé yonent bi wax na ci hadis boo xam ne mu ngi ci muslim ne nit dépensé wut ci yoonu yàlla alal ju gën dépense bi mu jox njabootam waaye neex na dégg sëñ bi jàkka ji boo ko tabaxee gars yi tabax ko boo ko tabaxul ñu tabax daara ji boo tabaxee ñu tabax boo tabaxul ñeneen tabax sa waa kër boo leen joxul dépense ku leen koy jox yow sa rakk ji nga bokk ndey bàyyi sax bu ñëwoon bu ko joxee dépense sa kër nga xaw a kii tuuti kon finance yëpp bi ci war a jiitu mooy dépense moo war a jiitu azak moo war a jiitu lépp moo tax góor gu la gën a ñemee dépense moo lay ëpp wërsëg mën naa bañ a denc ay millions de waaye du am soxla su dul faju mukk kon nañ tabe ci suñu waa kër yi di jox soxna yi dépense bu doy ba buñ yelwaani ba buñ ñaanaani dara tahit nag buñ leen ko joxee ñu def ko fañ ko war a def bañ koo kott di ko yàq kon finance bi jiitu mooy dépense ana ñeme dépense yi nañ yëkkati seen loxo nañ bàyyi ba seen soxna yi teew ñu doog a yëkkati góor day ñeme dépense Baye Cheikh day ñeme na dépense bu yàgg boobu xilaafa ñëwagul ci moom laa dégg ñuy wax dépense su këram muy alal ju bëree bëri ñoom Ibrahima ñii nekkoon kaw la ci sëñ daara daanañ ma wax ne xam nañ ne daal tabe na ndax boolu añam bi moom du ko añee këram ca péncam jumaa ja la koy fekk nit ñëpp war ko bokk ko moom moo tax du ñàkk moom gis nga dafa am yoo xam ne du caaxaan wallahi nit mën na ñëw di weexal sëriñ ay millions wërsëgam téye dox ndax dafa négliger njabootam ci seen code ci seen dëkkuwaay ci seen solin ci seen dépense ku assuré sa dépense sa borom assuré sa wërsëg su dépense wooyee bu ca toppaat azaka moo gën a nekk priorité hadiya moo gën a nekk priorité sarax ndax yooyu yëpp da lay neex nga def bu la neexul doo def azaka nag dafa war bu yii jàllee nag nga doog a wàcc ci eed yi noo gën a tabee ci say mbokk ñu gën laa bëgg ki nga dégg muy borom alal naan sama mbokk yi daf maa bañ xam nga lu ko waral daa am alal te yéenewul ko mbokkam yow nga am alal nit ñi bëgg alal joxoo leen alal ñu bëgg la loolu ku ko yàlla may tabeel nit bu buggee ñoŋeel derem rawatina ci mbokkam day góorgóorlu ba seeni soxla mu cay def lam man loolu dana ñoŋeel ab daan kon buntab tabee ngi noonu yonent yàlla Muhammad mooy référence bi daane naa li ñuy jàngale ci tabe di ko toppaloo di ko moytaloo ci ndey lépp ci waxi yàlla waxam lañ koy sukkandiku moom nag nan la ci meloon comme exemple comme moom mooy suñu royukaay demal ca tariqul jinaan fii madixi sayyidi bani adnaan Cheikh Omar sa maam téere boobu la njëkk a taalif tagg ko yonent yàlla Muhammad téere boobu ak taawam ak ijaazaam ci baayam ñoo maasee moom rek la ubbee ci xasida yi mu taggee yonent bi alhamdulillahi ba mu yegsee ci yonent bi di joxe exemple bi daf ne faaqal bariyata fi adlin wa fi karamin fala taqishu biha dahran wala tarim faaqal bariyata fi adlin wa fi karamin fala taqishu biha dahran wala tarim sa maam Khalifa nee na yonent yàlla Muhammad tiim na mbindeef yëpp te tiim na leen ci ñaar moo gën a màndu ci ñoom ci diggante ay soxnaam moo gën a màndu ci ñoom ci aw xeetam waaye moo gën a tabe yonent bi nee na ki gën ci waa këram moo gën ci yéen te man maa gën ci sama waa kër kon maa gën ci yéen yonent bi gënoon a kawe ñëpp ci tabe yonent bi gënoon a kawe ñëpp ci màndu tabe ak màndu nag yomb na buñ àndee maam Khalifa mu ne gis nga looy mën a tudd ba yegg si ci tabe ak màndu ñaar yooyu bul ci mos a qiyaas mooy bu ci natt mos a natt kenn ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko kan mooy yonent bi mu ne nekkuma fi naan dafa tabe déedéet ndax ka ko taggoon ne yonent bi dafa rafet ba mel ni jant bi maam Khalifa nee na ko juum nga jant moo rafet ba mel ni yonent bi wala moo amee leer ci yonent bi weer amee taar ci yonent bi waaye duur yonent bi la bosam mel ni ñooñu lu waral loolu mun qad axta al qawla man wa axta al qawla man bi
الشمس سباه فالشمس من نوري تحتال في حلالي mu fekkee it borom xam-xam yi gannaaw ñu ngi niru lu yonent bi ak taar ci jant bi ndax leer mu ne leen déedéet jant ko niru leer ñu koy niroo loog weer ci taar mu ne déedéet weer a jëlee ci moom taar ñu ne tabeeg yonent bi daal buñ ko xoolee ba xool ko amul luñ koy misaal ak lu du taw maam Khalifa ne déedéet du taw xam nga lu tax taw lu mu tabe lu mu sotti léeg-léeg mu huri tabeeg yonent yàlla Muhammad nag luy huri bindal mu ne aynu samahati bal aynu shajaati bal aynu lkamali wa bahri judi wal karami aynu samahati bal kooku mooy jëmmi tabe aynu sajaati bal kooku mooy jëmmi tedda nga kamali wa bahri judi wal karami Baay Khalifa sax Baay nee na yonent bi aynu samahati mooy jëmmi tabe kon nag tabe ci jikko yonent bi la bokk te ko roy jikko yonent bi doon sang nañ ko roy ci tabe nañuy jaayante ci yàlla yonent mooy jëmmi tabe mooy jëmmi tabe mu ne bal bu la neexee sax noppil ci tabe nga ne aynu shajaa bu joxee sa doole jotee moo gën a jàmbaar ñëpp waaye teg aynul kamaali bu wanee modeste jotee ak feeñal jikkoy teddanga yonent bi mooy jëmmi mat wa baharul juudi mooy géejug tabe wal karami mooy géejug teddanga kon ku bugg a am ci jikko yonent bi roy doy na la nga roy ko ci tabe léegi tey nga yegg ci moom maam Khalifa nag mu ne li taxoon ma ne bu ko nirooleeg taw léeg-léeg mu huri te yonent bi du huri in qulta kal ghaysi fi himali saybihi fal ghaysu yasqawata mu ne in qulta boo waxee ne tabeeg yonent bi daal kal ghaysi comme taw buy xettali jaami yàlla yi la mel maam Khalifa mu ne boo waxee ne tabeeg yonent bi daa mel ni taw fi ihmaali sayyibi ca na muy sottee di ñu jóoral di ñu tuural ndoxu xewal yonent bi mu ne fal ghaysu yasqu taw lu mu waame dana huri wa taaha sama turandoor Moustapha sallallahu alayhi wa sallam moom daa imu diyami tawam bi dafay sotti ba faw kon yonent bi waaw waaye xam ngeen ne ku ne yonent na Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi comme yonent bi moo gën a tabe ci wàllu yi royukaay la ana Tidiane yi Cheikh Tidiane moo gënoon a tabe ci wàllu yàlla yi Baye Khalifa ko wax nee na bu wàllu yi yëpp dajee moo ci gën a ragal yàlla moo ci gën a sell moo ci gën a matal kóllëre waaye moo ci gën a tabe wa ataqaahum wa adkaahum wa adnaahum wa a'laahum wa asxaahum wa awfaahum wa araahum bi ahdillah Kaffrine tey Kaolack Thiaroye wala leeru Kaffrine tey Kaolack Thiaroye ñoo ko nekk wax jàpp boobu tuddee ko Serigne Modou Baldé te yéen waa Fass Thiaw xam ngeen man ñeent si la dox xaar si pour ak xam-xam pour ànd xasida xaalis si lay dox nan ko si jox ma ndox Aliou Ba ne xone ñëwal bismillah ñëwal waa Fass Thiaw ñëw leen yéen waa Fass Thiaw ñëw leen waaw ñooy borom gàmmoo gi nag nga baal ma xaar waaw ku moom ngir bëggul leen neex man maa la ñu kuumul waaw ñuq ñuux ñaan lante diir si ne dinañ juróom bu jeex ñuqal ma ñuuxal ma ñaagal ma ñaagal ma tafil ma loolu mooy tabe loolu mooy tabe ñëw leen sëñ bi dafa gàmmu de waaye ma daane rek jox si dinañ ñëw de bilaay dinañ ñëw waaw kon nag ñëw leen ñëw de waaw kay adiya sëriñ bi adiya sëriñ bi jawdin la daal jawdin wa tawdin inshallah ñëw leen sëñ bi nga baal ma xaq rek man li laa xam ci laa doxee jazakumullah xayr jazakumullah waaw aywa aywa kon nag tamit ci jikko yonent bi la bokk te ko roy jikko yonent bi la bokk dañ ko roy ci tabe dañuy jaayante ci yàlla yonent mooy jëmmi tabe mooy jëmmi tabe mu ne bal
bu la neexee sax noppi ci tabe ne alim shajaa mën nañ ci jàmbaar ñëpp waaye aywa wane modeste gate madame di koy teddal dugg ci mooy jëmmi ma Cheikh Omar Baye Khalifa nee na bu wali yëpp sàppee Cheikh ci gën a ragal yàlla loolu mooy lan wa atqaahum loo teg wa azkaahum bu ñoom ñëpp dajee moo ci gën a sell lu ca tegu wa atqaahum moo ci gën a jege boromam yàlla wa aalaahum moo ca gën a kawe maqaama boobu laa soxla woon moo ci gën a tabe ci secret taalibe Cheikh Tidiane li ñuy sol ci mbuur benn taalibe bi sëriñ amul ko ci kaw suuf ba bisu tey jii am na mbuur ci xadaratul kursi ci xadarab gaa yi yàlla yi gaa yi nag dañ daan wax ne ku dul Tidiane doo ko xam ba ma ko waxee Cheikh Abdou Salam mu ne déedéet nga ko dul xamee ndigal mu wér lu dul ci ñooñ Tidiane nga koy xamee xam nga lu tax lahum firaadun bi asraar yuxassu biha bayna alxalaa'iqi fi a'la almaqaam firaadun bi asraar yuxassu biha bayna alxalaa'iqi fi a'la almaqaam Cheikh gën a tabe ci mbuur moo gën a tabe ci xam-xam sëñ Omar Cheikh gën a tabe ci mbuur moo gën a tabe ci xam-xam boo demee ci jawaahir ak jaami ak xam ko waaye Cheikh gën a tabe ci alalam Seydi Ali Harazim ak ñu mel ni moom nettali nañ ne turandooru sama sang bii daan na toog yaram wi tàng mu génnee ab som ci alal def ko muy dund bu doon ci suñu réew nga ne ay toni ceeb séddale ko benn bi Cheikh Tidiane jënd na ci lu mat fukki jaam ak juróom de plus goreel ko ci benn bis ndax tabe Cheikh Tidiane yegg na ci Bilal la joxoon caabi magasin am comme Bilal la bi yonent Yàlla Muhammad daf ko daan wax ne ko la ñu waxoon Bilal lañ lay wax dépensel te bu ragal kër Cheikh Tidiane tabee tax kenn du fa rey gàtt bu yooy jamais de la vie dund bi gën a naat ci dund yi la waa kër Cheikh Tidiane daan dundee ndax ak tabeem am na ci aarif yi ci tariqa bi ku ne wallahi bi may dem këram ci faa yàpp wu neexu moo fa yóbboon waaye ba ma jàppee ba bàyyi ma def ma ne ma may aarifu billah wa asqaahum wa awfaahum bu wali yu yëpp dajee moo ci gën a matal kóllëre su wali yu yëpp dajee moo ci gën a sàmm digganteem ak boromam man nag afala tafdil yëpp bàyyi biraan benn laa ci soxla Cheikh gën a tabe ci wali yi mu tëj ko ca xawsu tabee Cheikh Tidiane nu mel mu ne min wajhi ahmada lii badrun wa min yadihi bahrun wa min famihi durru diraaya wajhi ahmada lii badrun wa min yadihi bahrun wa min famihi durru diraaya wajhi ahmada lii badrun wa min yadihi bahrun wa min famihi durru diraaya boo janoo xarxaramu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi taar gaag leer ga cay nekk comme nga janoog weeru Badr loolu nag xoolal fii xaali jamaliyatihi waaye wa fii xaali jalaliyatihi ka shams lay mel doo ko mën a xool boo koy xool wàcce waat sa bët taarab xarxaramu Cheikh Tidiane comme weer la mel moom nag ci balaaxa jàngikati balaaxa yi xeetu tashbih yëpp bi ci gën a xóot muy bii Baye Khalifa def su ma joxoon sama waa ji mu tasal leen ngeen dégg waaye temps bi jeex na min waji ahmada muy mel ni rek maanaam badru bii ngay jàkkaaroo weer wi am fukki fan ak ñett ci xar-xarama Cheikh Tidiane gi lañ ko noccee teg ko ci kaw asamaan si tashbih bi moo gën a xóot ci balaaxa waxut ne dafa mel ni moom de mais dafa mel ni weer wi lañ noccee ci xar-xaramu Cheikh Tidiane ndax taaram min waji ahmada li badrun wa min yadi bahrun maanaam tabeeg Cheikh Tidiane sëñ Babacar Si def ne Cheikh Tidiane tabeem gi géej la ba ci yàgg mu ne moo gën a taba géej ndax léeg-léeg géej borom mbaal gi sànni du ko jox dara waaye mu ne géej bu tabewoon comme Cheikh boo ko sànnee mbaal du la jox jën or la lay jox ndax am na ko kon Cheikh Tidiane yi radiyallahu anhu ku tabee la bañ koy mëngalee géej Baye Khalifa mu ne déedéet dafa mel ni maanaam géej moom ci boppam ci ñaari loxoy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane lañ koy tibbalee ay may di ko jox wa min yadihi bahrun waaye wa min famihi durrun wurus wa rafet wii di taaral soxna yi Baye Khalifa mu ne waxuma ne bañu Cheikh Tidiane yi bu muuñee moo rafet ba mel ni moom mais dafa mel ni wurus wi lañ ñëw noccee ko ci bañu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane kon day mel ni wurus wi ci bañu Cheikh Tidiane yi la jëlee taar waaye wurus wa jublu wut ci bañu kese maaye neexaayu kaddu waxu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi moo dàq or ci taar kon nag min waji ahmada lii badrun cheikh a gën a rafet ñëpp wa min yadihi bahrun cheikh a gën a tabe ñëpp wa min famihi durru dirayaati cheikh a gën a neex
kaddu mboolem kuy nitu yàlla. soo gisee nag ma daaneel yi du gàmmoo buñ ne la yàlla nee na yonent bi nee na waxe yàlla jàngoo Cheikh Abdou Salam moo ne mu woon Bachir ñaara fi nekk jëfi yàlla ji waxam ji mu ne ma waxe yàlla ji du alquran kese waaye lépp a tënku ci alquran jëfi yàlla ji nag du jëmmi yonent bi kese waaye lépp lu yàlla jëf yaa ngi ci biir jëmmi yonent bi mu ne ma jëfi yàlla ji ak waxi yàlla ji ñaar yii la nit di topp ba xam jub kon buñ ne la yàlla nee na yonent bi nee na wax nañ la qur'anun yuqra mu des qur'anun yamshi ñu ne la yonent boobu nag sallallahu alayhi wasallam mi ñu bëgg ba buñ ko tuddee ñu joxe suñu alal ku tabe la woon ngeen tabe waaw Tidiane nag boo ne ko yonentu nag ne ko Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ndax noonu lañ ko moom lañ ko booleeg ma jox leen exemple ca tebe ak Seydi Ahmad Tidiane léegi nag daane na Cheikh Tidiane toog na Ahmad Tidiane a ngi nii yonent yàlla Muhammad a ngi nii waaw léegi nag comme Ahmadou Tidiane a ngi nii yonent yàlla Muhammad a ngi nii ñun fii la ñuy examen ba xam tabe na ñoom déet na million bi mat wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Sëriñ Niass alhamdulilah maa ngi jégalu de